Omar Kone. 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 Donc ñu xol la tobi ñom ñaar ha ñom ñaar ñok ci nek amul victoire daal nga dem ci samedi bi donc tay ci dimanche bi lañ ko égali pour génné li nga xamanteni moy champion yi Omar Kone mo nek sa ndey jor gap mo nek li nga xamanteni moy sen chamane Omar Kone ak gap Omar Kone ak gap ñu ngi lewoto gap dawna japp ko Omar Kone japp non loss bi jappante nañ ñom ñaar jappante bu jégué gaay xalé yi ñu ngi jëm naxante Omar Kone faqat nako gab bañ Omar Kone faqat nako mu ngi xëc ñu ngi dem ci saaku yi ñom ñaar ñu ngi dem ci saaku yi xalé yi jappante nañ Omar Kone mu ngi faqat gab mu ngi bañ mu ngi xëc xalé yi ñu ngi bëre batay na na lan gaay tax ñu gënné champion Omar Kone ak gab mu ngi fété nday jor Omar Kone fété chamine fi mu nekk ni xalé yi jappante nañ ñu ngi dem ci sang de da melni ki nga xamanteni moy Omar Kone dafa japp gap manam ñaar loxoy la japp gabi tamit japp na ngem bi ñaay bëre bi metti na te tang na digënté ñaari gune yi yi Omar Kone ak ki di gap bo xolé ñom ñaar ñep ku ci nekk yo yang sëgg japp ngem bu waye gap da xaar na ngeñ gaay waaw Omar Kone gaay da xaw ci dama wax bu suuf xalé yi ñu ngi naxante xalé yi ñu ngi naxante ñom ñaar gaay li combat la da na ci lay gisee bëre mu ngi koy jema xar boy wi gab bañ na Omar Kone ak gab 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 xalé yi gaay jappante ni xalé yi jàppante nañ ñoom ñaar ku ci nekk jàpp na ngeen waaw Omar Kone jàpp na ngeen bu gab ci biir gab moomin jàpp na ngeen bu ci biir ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ngi téye ngeen ñu ngi déglu wante gab jëm na ko xëcc pour taf ko pour kal ko waaye Omar Kone bañ na mooy gab tuur na Omar gab mooy gab tuur na Omar gaay gab daam gaay gab daam